Cheikh Mountakha Bassirou jigéen ñi booyal naanu nga bëgg bandinde Soxna Jaara mami Cheikh Mountakha Bassirou jigéen ñi booyal naanu nga bëgg bandinde bu sa baali jaara mam jaara ko am tey junni ko waral do doom jommal jinne ko am tey junni bare bari ko waral do doom bu sa baali jaara mam jaara sa arpul yi la jikko yu rafet rafet yéeme sa arpul jime la jikko yu rafet Soxna Jaara Jaara mam jaara ko mi daaya ko waral do am ni wilaya Maam Jaara amoo morom yaa ko waral am yakal nga waa géej gi yakal nga waa jeere yëpp gi jël maam yóbbu fu joore waa géej gi yakal nga waa jeere yëpp gi jël am boy boy bam bay kan nga bay yo dende jigéen ñi boo nga bay bendinde ya adindal nde jigéen ñi no nga bay bendinde bu dee wàllu image bu leer filmé bu professionnel ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set